seen yonent ba buy julli moom làkku kon pulaar lay daal di làkk loolu itam doon na ak jafe-jafe ci askan way yeewoo foofee ca région bu Kolda ñoom nag gi dàq nañ ci seen responsabilité nee na fondateur secte bi ni mel ma nga dëkkoon ca département bu Bounkiling te noonu sax bëri waa na ci ñoom ñu ngi ci dajal ñu ngi xamal ne ñu ngi ko créé ñaar fukki at a ngi nii maanaam atum 2000 ba léegi en tout cas Papa Kajali Badji defal nañu ci gëstu. mbirum yonent bi nekk fii ci diwaanu Kolda a ngi yéem askan wi waaye ci dëgg-dëgg suñu sukkandikoo ci ñu waxtaanal mbir mi amut ci région bu Kolda waaye ci région bu Sédhiou ndaxte Ngor Sile mi ngi jóge ci dëkk bu ñu duppee Sayinding Dawda. commune de Diambati loolu département de Bounkiling région de Sédhiou mu ne dëkk foofu ak ñeneen mu am taalibe yu mel ni moom moo tax muy wootee léegi mu wootee ne foofu bu yegsee foofu rek mu ne moom yeneen ci la yàllaa ko yónni am na livre boppam wax ne bu bokkul alxuraan den na ba mu ne gaa yi ne foofu tabaski bu jotee nit doomam la war a rendi ci la benn magam jël moom doomam moom sëriñ bi doomam kooku ree ko bu ko kooku ree après moom tam mu jóg mu ree magam jooju. daanaka mbir mi du guleet ndaxte am na lu toll ñaari fukki at. mu ree magam ci lañ ko jàpp ñu indi ko prison Kolda ñu tëj ko pendant 2 ans loolu lu bari xam nañ ko xam nga affaire ñu ngi fone yàggul mais yàgg na lii daanaka depuis 2004 2005 yooyu lii ay 15 ans 16 ans yooyu. Ngor si la ñu wone ci vidéo yi doon na sët kookule daal di taxawal tarixa bi ni mel. waaw seetal na kii ma remplacé Sayfu Alhasan Ruuhu Mbacké moo créé woon yoon boobu moom dañ ko rey guddi dañ ko rey te moom tamit lañ tëjoon ci kaso. suñu interlocuteur nag di jaaxle ci mbir mi. li ma gën a jaaxal mooy lan moo tax gars yi teeluñu yëg loolu. waaw te lii nii yàgg na. Pape Kadiali Badji Kolda Zik FM. Hadj Mansour yàggul dara ay weer amoon nañu fi génnoon ne ay yonent lañu ñu gis ne ñi itam génn nañu ne ay secte lañu am nañu seen diine bopp dem bay tabax seen kaaba bopp ana réew mi fan la jëm. damaa foog ni ndof la te jëruñu sax jox importance bi yonent bi wàccee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent wàccaatul te ku wàccaat ñu yonent nga seytaane nga parce que seytaane def na lu ëpp loolu mënuñoo indi itam benn téere bu jógewul ci yàlla donte woon mën nañu indi bibliothèque bu ñu xalaat ba mu fees dell mais defe naa ni am réew bu fekkee ñoom dañuy def loo xam ne injustice la état daf ci am responsabilité bu njëkk bi mooy nee nañu waa ji daf doon tëbaskee doomam parce que bu tëbaski jotee dafay bantale jël benn bant sànni ku mu daal mu rey la bëggoon na ko def doomam rey ko ba kenn nag bu rootee responsabilité gouvernement dafay daal di feeñ loolu benn la ñaareel bi ci des dañuy def ci wàllu finance lebal la ni la le 10 janvier nga may fay le 10 boobu bu jotee te demoo fayoo leen bu ñu ñëwee sa kër lu ñu fa fekk dañ koy jël force loolu itam état seetaan na ci askanam jël sa nag wala jël sa tool wala jël sa lu ñu mën di jël sa jabar loolu laneen la kantaana lu jëm ci wàllu diine Mohamed bu dee côté diine l'islam moom ñi nga xam ne wooyuwuñu sax l'islam am nañu ñu tane ci biir diine l'islam parce que nag maa tay gi ak lu ma neex gi parce que bu jigéen taxawee ni man maa yonent wala kenn taxaw ni man maay Cheikh Tidiane wala kenn taxaw di wax ay maratib yoo xam ne da ngay xam ni kii carrément dafa dof ñu koy bàyyi mu nekk ci réew mi di def ay rencontre di dajale ay doomu jàmbur te lenn lalu ko lu ak ceytaane ak ndof après ndaw yi di ci ànd état bi itam côté boobu faaw mu dimbali nit ñi parce que secte bi bu ñu ko sàgganee nii bàyyi ko nii mais fu mu jëm baaxul parce que dof mënut a passé ñëw ci àll bi taxawal say sagar naan kaaba mais il faut arrêter yi Sénégal donc c'est vrai que Afrique nag yaatu na bari na ay secte yu fi am mais bii moom dafa yéeme laneen la Abdoulaye Mbow ñu ngi wax ne sax fondateur bi mës naa tabaskee doomam waaye ñaar fukki at a ngi nii ban ko créé ba léegi état bi waxu ci dara. waaw loolu moo ëllëg xel yi lu tax état bi boobu léegi waxu ci dara te jamono ji sax dañoo war a sant li nga xam ne moo di développement technique l'information de la communication ba tax na vidéo bi c'est devenu viral ñëpp a ko si jot mais li mën a am ba mën a am dañu ne liberté de culte constitution bi moo ko wax waaye liberté de culte dëgg la waaye liberté de culte boo xam ne dañ ko war a encadrer liberté de culte à la limite boo xam ne dañ ko war a surveiller surtout si jamono ji nga xam ne dañuy wax li nga xam ne moo di phénomène de terrorisme gis nga Boko Haram boo xoolee histoire am nu mu juddoo da ngay gis ni effectivement surveiller moo andi loolu lépp ba tax na jamono ji dëkk yooyu di dund ay jafe-jafe Sénégal nag gis nga dama koy wax ci kàddu goo xam ne pour jottali rek la parce que itam mosoo gis Mansour nit ku ñëwaat ne man maay Alaaji Maalik ci kaw suuf mosoo gis nit ñëw ne man maay Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf wala maay Limaamu Laay ci kaw suuf maa demoon maa ñëwaat parce que itam am na ñoo xam ne ñoo leen fi nekkal te duñ la ci may li nga xam ne lu toll ni tarfatal ay ne la ba tax na lépp loo xam ne mi ngi ci wàllu diine gi état na def rôle am waaye itam ñi nga xam ne ñoo ngànk ñun ñëpp nekk ay jullit nañu xeex parce que itam diine gi la ñu ñëw tilimal